cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may. Yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar dal leen ak jàmm te rek leen ne naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël naa ko rek man bàyyi xale yebunu ma waxuma xale yi gone gu ci ki neex ñaan ko xaw ma bàyyi mos naa ko dóor yoo xamante ni dama ko dóor ba hôpital la yeewoo man du mel ndayam laa dóoroon mbéj fap ñaari ŋaam yi benn bi dañ benn bëñ di hôpital dama koy sax bi demee jugement juge bi dañu ko tu n'es pas poli de fils moo tax ñu dóor la nii loolu moom na seen xel daal na seen yow laa seen xel na daal man dañuy daluñu sama malaaka boo gis nag am na màllar si boo demee néeg bi ma la jox defaral say bagage préparé man damay génn néeg ngay sangu salle de bain serveur waaw da leen a sangu baaxul maa ngay doxantu ba ca garab place soo ay la bien ndeysaan ay nijaay Tafa ak am fit boo ko xoolee gàttaayam gi xam ne fit dong la la ma soo waaye tamit yaa gën lañ de mu ne nañ fu ne gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël yow ko daa ngi teg nga toog fii di ay jaw waaye xanaa pas fenkat bi mais fenkat yële ba ma fenkat waaye yow ñoom Soda Diagne waaw moom ak Ardo ñu toog ak Père Tafa borom kër gi di fen ibbi seen lam yi di duur rek ay man dëmbe ñànku dañoo tëj Cees dañoo lii dañoo laa ay sadik lañu dañ leen génnee Ndar waaye damaa ci poto si ma leen rek dem sa yaay moom wax suñu si ñun la Soda Diagne jox ak Ardo bu xonq jow ñii dañoo soof kaka yow yëgul dara dama wax ko dañuy cëpp Veres nag dafa neex Veres moo nekk si doom man doom yi nekk si biir laay wax dafa am ay doom yu nekk si biir vita C la xaw laissez sa bopp nga laissez lañ dégg lan la encore wala ma lay wax rek ka nga fii ndal la waaw wala wax ndal lañi waaw ndar la waaw ndal lañi waaw kii moo loo ngi Soda Diagne mu toog foofu ak Tafa ak Ardo waaw loolu mënuñ koy wax mu naaw dégg waxal wax dañ doon jëw ne ñun dañoo bon dañu ay toj lañ doon def Thiès bu ñu génne ñu di fen di seytaane yàq suñu der ñu dañ fen dañu ko wax ba sonn seen yoon nekkul ñun luñ doon dundee Thiès seen yoon kenn koy def na lu ne yow yaa nga ni anduma woon ak yow bi nga doon uti caga waaw yow da ngaa dégg ma wax ko fen ñànku kuy wax sa jawal yi ñëwoon foofu noonu ñànku dañ ko waxee ñànku man xam naa ne man maa la tooñ ndax ñoom ñoo ma tooñ yow nga tooñ waaye musuma la yóbbu si caga man su ma toogee rek ba ne man am naa sama stress wàcc na rek may naan sama boson Veres pour wàcce sama stress ngeen ñëwaat ngeen monter sama stress. maa war a bàyyi fii kenn ku ne xam na mënoo lu ne weng nañ moo bàyyi yow yaa ngi ni sa doom yi nekk fii su ma ko waxoon fii dëkk fi toj jaw fii li ñu fi war a wax lépp mais lan la ñuy wax ci ñun
di toog ci koo xamante ne xamuñu mu yàq suñu def pour la. waaw léegi xam léegi lu ma leen di ñaan fi sabilillahi bàyyi leen man dinaa ko gérer. suñ bëggee am jàmm nañu bàyyi tranquille. léegi day bàyyi la tranquille loolu kay xam naa. ok fils. jeex na waaw d'accord. dem naa ni café fële ci kees. génn naa stress naan naa stress ñaan naa boson def naa lu nekk pour stress dem ma dem kon stress moom dama yaakaar ne sama deret la nekk. ñaari ñee. alhamdulilah déedéet des fois ñaari ñee mu ne nañ fu ne. yéen laay waxal nag. Soda. non. Ndum mi ak ñan. ñëw nit ñi wax nañu ma li nga leen wax. bàyyi leen jàmbur koy. bugguma wax. taluma huloo taluma xeex. ñun ñëpp ku si nekk rek am nga ar sifar si ñoom man suma bët dem yow yàkkataan nañ la yow dóor nañ la tëf nañ la yow kon xam nga leen xam naa leen fexe leen nag ba nañ def maîtrise. gis nga yow soo ragalee njànku ak ma numbe man faalewu ma leen ragalu ma leen gis nga ñoom fit gi nekk ci ñoom ñëpp yow yaa leen ko may njànku tey bu demee ba fekk sa jabar tëdd mu ne da koy siif dem di ëmb sa jarbaat lépp ci yow la yaa matul li nga doon xeex naa yaa matul li nga doon yaa matul kilifa man sama bët dem na waaye njànku dina xam ne li nekk ndar du Cees Soda man faalewu ma ko ragalu ma ko te fu ma woo dinaa ko fa déedéet ñoom ñoo ma woo ñu wax ak man ne ma dangaa toog di yàq seen der Soda fii sa yàquma seen der ñoom li ñu def rek yàquma seen der yow daal dóor ko yow ndax ma numbe dóor ko ndax ma numbe wala njànku dóor ko man sama yoon nekkul si ñoom yow loo seq ak njànku ak ma numbe sama yoon nekkul si ñoom ba ku leen laar rek dama bëgg rek ngeen nëtar si ñoom nëtaruma ci ñoom nag nëtaruma gis nga man buñ may laal fuñ ma laal ma fekk ma fa yow yaay kan ay yow soo boobu boo leen ragalee man faalewu ma leen Soda ragaluma damay daw coora koñ bi yëpp dinaa dugg ku ci nekk dinaa yàq seen der xam nga benn kër dong laa wax dinaa yàq seen der ne leen téye leen seen doom yi téye leen seen jabar yi ndax ku jombul fiif jabaru jàmbu yow jommoo def maa koy def nag maa koy xaajuma ala heen maa koy def Soda indil ma jàmm man kaw daal leew booyam waaw dañu xel café yow waaye café gi mu ngi si biir ñuy segg pareegul xanaa belenoo kii segg ko heure yi kay ko ne xam ne ni déet waaw xoolal waaw sa amee xaar baax na man bu fi fere nekkee rek yéen lan ngeen wax kaaw lan ngeen wax kaaw ah seen fen yi commencé ti ngeen ko seen fen yi commencé ti ngeen ko bàyyil fa deni ah gis nga man la ma daloon Thiès du ma dal fii Ndar waaw yaa ngi dégg waaw Soda jàmm laa bëgg nga may ma ko yow njànku kañ nga may wàcc yow saay musuma laa wal merci fils yow yaa ma wal bañ booy sama bopp bi toj na tof man dama war a dee xamul lu ma war a def rek ah man lan laa war a def rek Thiès problème yoon bi problème ñëw boo fii encore Soda nga war ma dimbali woon ganum Ndar yomb na mu ñëwee yow xoolal yaa doon wax léegi eggalu ma ñam ngeen man naa ñam kay waaye yéen ñoom sax ñamuñu lan la ñàkk faye goo leen de boobu ñaar ak bi muy kaat la de yow bay bëgg de sama yow yaa ma war a may sama ko dóolee ci fen déet su ma booy yaa jigéen soo ko jekkoo da nga koy dóor ci mu xam déet ñàkk loolu kenn du ko def xoolal su jekkoon sama alwa bi da koy jël mo sama ka jow sama jekku fës laa kaa def nga ne daal da ngay attaqué baaxul waaw sooy mais man maa ko rëbb soo doolee nii moom def nii ni ngay def ko defaat nii nga xeex def nii waaw dugal maa ko rëbb please ay jaw maa ko rëbb please dama laa doo ci biir ay jaw
naa góol bi rouge bi nga laal. ah. sama góol bi rouge bi nga ko def kay moo tax ma fële ci. naa la boisson. ah kii ñaar fa def. 4 ngeen jël mooy ñaari la non bii bokk yi bi ñoo xeex. bi ñoo xeex boobu bokk kii wàll bokk tamit bii ci xeex wala bokk moom xeex soo jëlee affaire loolu bokk ci. waaw fay leen ma laa wax ma ne jël ngeen ñaar yooyu. waaw dama ne ñaar yi ci xeex bi la bokk. ñaar yooyu ci xeex bi la bokk. bu dul woon loolu dañuy yàq fi ñoom. waaw voilà dañ laa sauvé su neexoon bu dee xeex bétail lancé la. su neexoon dañuy dóor affaire yëpp. yëpp a yàqu nga pire. mais dañoo jël dina ñu sax suñu xeex celui-ci la. non violence non violence. yow baax na wala sax yéen. waaye nit nag mës naa gis lii ba pare ku ne jël sa coup di ko dóor ci sama femme gi di expliquer lu bari doole kii naan bu ñu doon xeex nii la ñuy def moo tax ñu naan ñaari jëlaat ñaari mu doon ay naan ñaar yu bari. wallaahi réewande pire mooy booy yu jóge Thiès ñëw bëgg lembaajee Ndar gi du fi amee boisson la Céleste bi nga xam te ni départ bu am doole ñuy naan rek te xanaa ma wàcc nii laa mel ne Fallou Soda Diagne ak sama doole rythme bi kawe woon naa man di damay miir ku yëpp man la def. yegg si nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar la leen ak jàmm te rek leen ne naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may. Ganu Ndar yi